الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته fatil muridiya yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te wéral ko te mottali naal yim naal yépp te na ànd kook moom te sun borom dogal mu tàmbaliwaat yeneen naal yu ëpp yii te yépp mu sottal ko te nu ànd ak moom ci kilifteefu sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalifatu cheikh Mouhamadul Moustapha ayyadahu llahu wa nasarah wa ataala baqaahu fiina waaye ci kilifteefu sëriñ Abdourahman Mbàkke moom sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke di xalifaam yàlla na ko suñ borom wéral te yàggal ko fi lool ci njiital sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke di président fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba di ittihadu atbaa'il xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim tey jii di ñetti fani baraxlu di bis bi nga xam ne ci la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha jàmbaari Serigne Touba ja bàyyi koo woon gannaaw bi mu matalee liggéey bu rëy bi ko sëñ bi batale woon gannaawam te mu def ko ci anam yu sell yu rafet yu mat ak atam yu néew ya ndax juróom fukki at ak juróom-ñeent rek ñenn ñu ne juróom fukki at ak juróom-ñett la fi sëñ Modou Moussa dund yàlla na ko sun borom fayal njabootam gépp nag ak fu ñu mën a ne ci gox yu fasantikoo ci réew mi ak bitim réew bis ni tey ñu di ko fàttaliku di ko ci ñaanal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram te taas nu ci barkeem tey jii nag ni ñu ko baaxoo defee rek fii ci Naydé Mbàkke di dëkk boo xam ne ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sañcoon ngir liggéeyal fi yàlla yabal fi itam doomam ab taawam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma yàlla dogal li mag ci ak njabootam ñëpp fii la ñu gane àdduna sëriñ Mbàkke sëriñ Abdul Fattah soxna maam Faati ñoom ñëpp fii lañ gane àdduna dëkk bi di dëkku barkeelu ndax mën nañoo wax ne li ñuy wax muritu fii la ko sëriñ Cheikh Mbàkke defee ndax bi ko fi sëriñ Mouhamadul Moustapha di indi booba sëriñ Cheikh sampagul kër ci biir daara yi tarbiya wu jële nekkoon ànd ak ñoom di xëy di dem tool kon fii la tarbiya wu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootam ñi ci mag ñëpp it gane fi àdduna yàlla dogal itam ci mbaaxam sëriñ Mbàkke Mouhamed mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu te gane fii àdduna ci dëkk bi doon lu mu fonk doon lu mu bëgg ci def fi lépp loo xam ne moo fi war ci ab dëkk bu mbooloo nekk mu woo rakkam léppam sëriñ Moustapha mii toog jox ko dëkk bi jox ko njaboot gi fi nekk ñëppit nag ngir xam gum xam ne lim fi bëggoon te mënulu ko boppam sëriñ Moustapha dana ko fi defal akum njabootam te loola itam teg nañ ci suñ bët ñëpp nun ñëpp ndax bi mu fii ñëw fekku fi dara mën nañ ne dara fekku ko fi waaye bi mu fi ñëwee ci pas-pasam akuk dogoom ak ndigal li mu fi ñëwee la dogu ci luy am ci dëkk yëpp dana fi am yoon wi agsi na fi courant bi agsi na fi ndox mi agsi na jàkka jumaa jaa ngi nii jàngu baa ngi fi fajukaay it am na fi kon mel na ne lépp luy tax nit mën a nekk ci dëkk ba mën a jaamu yàlla
sëriñ Moustapha fexe na ba loolu am fi ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ay cëram te mottali ay naalam te lépp ñu ànd ko ak moom. bi mu tàmbalee def bis biit fii itam ba léegi mbokkam yëpp danañ ko fi fekk niñ ko baaxoo defee ren jii tamit mbokkam yëpp fekk nañ ko fi taalibe yi yëpp it fekk nañ ko fi. sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad ñëw na fi. sëriñ Abdourahman Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma fii la yendu. sëriñ Moustapha ngi nii toog, sëriñ Xaadim rakkam mi ngi nii toog, sëriñ Omar mook sëriñ Abdourahman ñoo ànd, sëriñ Ousmane Mbàkke mi ngi fi. sëriñ Abo Sidi taawub sëriñ Sidim sëriñ Abdoulahat ñëw na fi. sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Mohamed ñëw na fi. sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mi ngi fi. sëriñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz moom sëriñ Baara ñëw na fi. sëriñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Madina ñëw na fi démb. sëriñ Cheikh Mbàkke Sikaab moom sëriñ Saliou ambassadeur ñëw na fi. sëriñ Moussa Fall moom soxna ummi moom Cheikh Mamadou Moustapha it ñëw na fi. soxna Nday Umul Mbàkke moom sëñ Cheikh Aw Balla moom it mi ngi fi. naka noonu sëriñ bi suñu borom da koo boole ak waa kër ñu amuk taalube ñu ko fonk di wéy tamit ci ay ndigalam. naka noonu soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Moussa Bassirou ñëwut fii waaye ma nga ndakaaru di màggal gi jàng fa alxuraan def fa ay bernde. waaye soxna maam Binta Ba itam ak soxna maam Jaara Mbàkke moom sëriñ bi niñ ko baaxoo defee rek ci consultation gratuite yi nga xam ne moom lañ daan def ci bisu màggal gi amale nañ ko noonu. tund wi yëpp ñëw nañ fi kenn ku nekk seetlu sa bopp te fayoo ca dara. naka noonu itam soxna maam Faati Kebe ci njabootuk sëriñ bi la bokk waaye soxna Wali Kebe rakkam moom it mi ngi fi. naka noonu waa kër soxna Waalo Mbàkke yëpp moom sëñ Saaliwu muy sëriñ Jiili ak sëriñ Abo ak sëriñ Murtala ñoom ñëpp ñëw nañ fi. naka noonu itam soxna Ami Mbàkke moom soxna Suburi ak sëriñ Cheikh Amadou Mbàkke niñ ko xamee rek mi ngi fi. waa kër sëriñ Madiba Silla ñoom ngeen déggoon léegi ci seen hymne boobu ñuy bàkk ñu jàpp ci liggéey bi lañ ñoom ñëpp ñu ngi fi ànd ak Baye Sëriñ Silla Madiba. naka noonu waa kër sëriñ Masaw Ba maam Cheikh Ba ak waa kër sëriñ Masaw Ba ñoom ñëpp ñu ngi fi. ci tàmbali rek nu bëgg leen a wax nag kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a tënk ngir tënki ko jataay bi. danañ jox sëriñ Moustapha Diouf kenn ci jëwriñu sëriñ bi mu wax nu liggéey bi ñu doon liggéey ñiñ ko àndal ak ñi ci jàpp ñëpp ba tax mu mel nii mu gaaral ko sëriñ bi. suñu noppee danañ jox sëriñ Cheikh Diop ci turu daayira Ansaaru Diin 3 bu Nayde Mbàkke. suñu noppee ñu jox sëriñ Bassirou Guèye ci turu daayira ci turu ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Ñaan moom it ñëw na fi ak sëriñ Abdoulahad Diouf. naka noonu itam waa Kellel yëpp ñëw nañ. sëriñ Mor Diop a ngi fi, sëriñ Cheikh Diop moom Baye Cheikh Diop Kellel mi ngi fi, sëriñ Moustapha Sey moom Baye Cheikh Sey ñëpp a ngi fi. taalibe yëpp daal ñu ngi fi. bu ñu noppee ci loolu itam danañ jox sëriñ Bassirou Guèye ci turu Ansaaru Diin ak ci turu chef de village bi ndax moo fi nekk. suñu noppee ñu jox sëriñ Moustapha Silla mu wax ci turu donga yi.
suñ noppee na ñu jébal kàddu gi sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Moustapha Mbacke moom soxna Suburi. kon nii la ñuy tàmbalee kàddu yi rek ñu jox sëriñ Moustapha Diouf mu àggeenu gaaral sëñ bi liggéey bii mu leen santoon ñi ñu ko àndal ak ñi leen ci jàppale ba tax mu mel nii kon sëriñ Moustapha bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. barakatu cheikhuna cheikhul xadim. Cheikh Moustapha ci kaddu Serigne Khadim Fall mi nga xam si ni moo jiite fédération bi la ñuy jëlee kaddu di jéggalu bu baax Serigne bi kaddu yi ñu jël ci sa kanam di la ko tuubal bu baax a baax day ndigal mun ñu ko gàntu moo tax ñu jël ko waaye tuut nañ ci lool te lot nañ ci. ginnaaw loolu kàddu yi mooy fédération bi daa lëkkale daayira yu aju ci kër gi yëpp sabab ci ñu amaloon siyaare bi ci sa kanam ndax ci ñaari bis rekk lañ ko am muy màggalu ñetti fani baraxlu wi ak màggalu Daaru Xudoos moo tax saa bu ñëwee rek danañ ci wax li nga xam si ni moom lañ ci kilifa yi yónni la ca des mooy ñu ànd te yàlla rekk tax ngir buñ àndut nin war a jariñante duñ ko mën a jariñante ci suñ biir kon loolu rek moo sabab waxtu wu jot mu ñuy soññ ci ñu ànd ak ñu góorgóorlu ci jataay yi fexe ba di ko dundal kon képp koo xam ne si ni ci ab daayira nga bokk te fédération bi lëkkale la lii mooy kàddu yi nga xam si ni waxtu wu jot ñu ngi koy soññee ci suñu biir ci liggéey bi leneen la ca des sëriñ bi kenn ku ne xam na ne biskat boo ko amee te woote dina bari lool ay tënk-tënk yu ci am wala ay jafe-jafe wala ay loo jàpp ne kat war nga koo mën a wuti ci ñeneen ñoo xam si nii maanaam dañ koo am te amoo ko diir ñu jàpp bis ba léegi fédération bi fépp foo xam ne si nii ab kër la ci Daaru Xudoos def nañ fa lan fa war a def loola nag danañ ci jiital ñii nga xam ne si nii ñoom ñooy waa kër Serigne Madiba Sylla ndax suñ diggante ñoon ak ñoom daa bari lool fu mu sosoo te ànde ko waaye yokku ñu ci dara waxtu wu jot ñu ciy def seen kéem ci lay kattan di ko dundal ba jaxasoo gi léegi am na lool suñ diggante ñaari daayira yi ci biir ab liggéey bu ci am Mbàkke matériel bi ñuy wax matériel Serigne Madiba Sylla nga xam si ne ñoom fu ab liggéey am rek ñoo fay jiitu kenn njëkk leen ci kër gi biñ leen ko waxee dañ ne lépp lu am ci matériel tam nekk ci kër Serigne Madiba Sylla dañ leen koy jox ànd ko yéen ci bis bi loola duyut démb ba léegi bàyyi Serigne Sylla nii mi ngi ci kër gi ànd ko ak ñu ko war a àndal ñëpp ñu ciy dox waxtu wu jot bi mu xëyee waa kër Serigne Madiba Sylla gépp góor ak jigéen ñoom ñëpp fi leen yendu ànd ak ñu ci waañ wi matériel bii ñu yor ci kër gi yëpp muy bâche yi ci ñoom lañ ko jëlee kon ñooña suñ diggante ñun ak ñoom liñ ciy wax dëgg la ndax bërki démb bu màggalu Poroxaan ji passé rek moo ci mujj ñu ànd ak ñun ci wàllu wi war a ànd ak ñun ñëpp def fa lañ fa war def pour kenn ku ci nekk teg sa bët kon Mbàkke na nga leen ñaanal suñ ànd bi ñuy ànd yàlla na yàgg yàlla na sax te yàlla na wér ba liñ ci yéene yëpp suñu borom bi mat li ñu sëriñ bi dëkk bii di Gaynde Mbàkke ñoom itam góor ñi ak jigéen ñi ban déggee bis ba léegi toogatul noppaluwul guddi ak bëccëg ànd na doo ngir fexe ba bis bi jàpp ban xëyee ba léegi ñu ngi ci li ci des yàlla nañ ko àggale ak jàpp te lépp jur ay njariñ soo rawatina njariñ yoo xam si nii day nekk ay xéwal yoo xam ne tuur ci dëkk bi ba ñëpp gëj ci seen bopp
te am nañ yaakaar ne bu ñu ko ñaanee fii suñu borom danañu ko defal. kon Mbàkke ñu ngi ci tàllal suñu loxo te di la ci ñaan nga ñaanal ci ndax lépp luñ ci séenee rek suñu borom bi mottali leen ci loolu. beneen ba ci des mooy wàllu communication kenn ku ne xam na ne ci bis da koy mottali lii fi jot a teew ñu am ko mu bokk ci kër gi muy wilaaya lan ubbee suñu liggéey ak ñoom ñu doxaleen suñu diggante ñoom doxaleen bu rafet defal ñu am jataay boo xam si ne appel la rawatina loolu doyatul ñu xëy yenn fi ci suba ba léegi lépp luy programme ci kër gi rek ñu ngi koy couvrir diggante ci suba ak léegi lu ci bari mi ngi jàll ci internet bi direct ba ci siyaare bi ñuy def kon ñoom itam kenn amul seen fay rajo Touba Mbacké bu RTS ñoom itam diiru liggéey bi yëpp ñu ngi ko ànd ak ñoom ñu taxaw ci taxawaay bu am solo rajo benn bi mooy site internet bi nga xam si nii moom mooy Madina TV muy waa kër Serigne Mbacké Madina ñoom itam waxtu wu jot ñu ñëw seen matériel la ñu indi seen lépp ànd ak ñun bis bi yenn fi ak ñun lépp loo xam si ne fi am la ñu koy jàllale ba pare lépp loo xam si ni luñ fi jël la muy jàll ci seen site boobu kon ñoom itam seen teewaay rafetlu nañ ko lool. beneen ba ci des mooy tund wi nga xam si ni moo wër Naydé mooy Kellel Ngilo ak suñu mbokk séeréer yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam ñoom itam suñu diggante ñun ak ñoom ñu rafetal ko lool ba liñ ci war def lépp ñu def ko ànd ak ñun liggéey bi jàpp ci liñ ci war a jàpp lépp kon Mbàkke mbooloo maa ngi nit ci sa tax ay taalibe képp lañ bëgg a doon liggéeyal la rek lañ bëgg a def ak ñaan dong leen sax mooy gudd fan ak wér ak wërsëg loolu rek la ñuy ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. kon du ñu def lu jox kàddu gi sëriñ Cheikh Diop mu wax ci turu daayira Ansaarud-Din 3 bu Naydé kon sëriñ Cheikh bismillah. auzu billahi mina seytaani rajim wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taari bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen dokkeel di jiitat nuyoo bi ak ziyaare bi saahibul fadla sëriñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal suñu sang suñu yaakaar Cheikh Moustapha al Karim Mbacké Balla ñu ngi ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér di ko ñaanal sa mbokki bokk yi ngi fi bokkal toog yëpp ak mbokki jëwriñ yi xam ne ñoom dañ seqal liggéey bi di leen ñaan yàlla suñu borom yàggal leen fi te ngeen ànd ko wér di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm defal ko bépp taalibe ñu yëkkati suñuy kàddu ci kàddu waa daayira bi ñu ci tuut lool xeebu ci lool di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex defal ko bépp jullit noonu la ñuy yëkkatee suñuy kàddu sëñ bi di wax ci turu daayira bi Mbacké Balla lii du tey du démb yàgg na fi yàgg nañ fee teew sa kanam saa buñ teewee sa kanam Mbacké di gën a kontaan ci yow di gën a am ci yow yaakaar di ñaan yàlla suñu borom yaakaar jooju yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral gënal ñu kaa sàmmal ñoo ngi ñaan ci sa barke nga ñaanal ñu ndaw ñii xam ne ñoo takkatoo di def daayira bi suñu borom yàggal ñu fi te ànd ko wér te man kaa ànd ci jàmm ak salaam di ñaanal suñu mag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi ak tund wi yàlla suñu borom def jàmm suñu diggante ak ñoom ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko suñu matale ko suñu kem kàttan yaakaar naa lépp luñ fi wax kilifa yi jaar wax nañ ko dañuy sant rek di gërëm xam ne amuñu sa fay te jéemuñu ko wut dañuy ñaan yàlla suñu borom mu yàggal la lii mooy suñuy kàddu ci yow képp koo xam ne teew nga fi ñu ngi lay sàkku képp koo xam ne teew nga fi ñu ngi lay sàkku nga ñaanal ñu Cheikh Moustapha al Karim mi toog yàlla suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér te ñaanal ko mboolem mbokk mu fi teew képp koo xam ne suñu borom dogal na nga ñëw fi indaale lenn ci ab feebar yàlla na ko suñu borom taw féexal ba mu ànd ko wér gi yaram képp koo xam ne suñu borom def na nga ñëw fi ànd ak lépp loo xam ne da nga kaa soxla ci dëkk bi yàlla na ko suñu borom matale ñi sant bu baax a baax di gërëm di tuub ci kàddu yi nag lépp lu ci dëng ñoo xam ne suñu matati doomu aadama rek la lépp lu jub ñu sant ko suñu borom te xam ne lépp moom di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. boo mën a jógee muy góor di jigéen di mag di jóg nga
jëm si ci biir dëkk bi di Naydé Mbàkke ngir jëmmi Serigne Modou Moustapha. kon loolu ñu ngi ciy sant képp koo xamante ni jóg nga ngir jëm si ci dëkk bi yàlla na la yàlla suñ borom defal yiw ak tawféex ba lépp luñ ci séentu rek ñu am ci lu gaaw suñ njort. ñoo ngi sant mboolem ko ñëw rek ak képp koo xamante ni yéene woon naa ñëw te ñëwut ñoo ngi sant ñëpp. di siyaare bu baax di wax ci turu daayira ansaaru diine bu Naydé Mbàkke jëmm ju tedd ja nga xamante ni moo fi nekkaloon Serigne Cheikh Gaynde Fatma matoon ko sëkk di Serigne Mbàkke Mohamed tuddaloonu turu daayira bi keroog defe naa bi ñuy dem di ko yóbbu di ci waxtaan ak moom Baye Cheikh Cissé lañ àndal. daayira bi mu ngi commencé en 99 lañ ko commencé sëñ Mbàkke soxna loo tuddee ko daayira ansaaru diine bu Naydé Mbàkke. loolu itam defe naa ne bañ demee ba ca déwén sa di 2001 dafa tombeek kon ñëw sëñ bi ci dëkk bi ndax dongo yi defe naa année boobu ci lañ leen tuxal si fii ci dëkk bi. kon nga xamante ni sëñ Moustapha moom soxna Astu mii dëkk bi moom dañ ko tànnaloon lu jiitu ndax amoon nañ ci ay kilifa yu bari amoon nañ yéene yi mu mel nii. te yàlla suñ borom dogalu ko woon te ñoom ndax ku ne xam na ne dëkk bi comme ni ko sëñ Bass ñaan waxee defe naa ne am na ci sax lu mu bàyyi. ku ne xam na ne dëkk bi metti woon na metti goo xamante ni demoon na ba nga xamante ni ñetti kër ñoo fi yeewoo ngir lan ñàkk ndox te amuñu fenn foo xamante ni mën nañ ko faa wutee. Serigne Mbàkke Mohamed mi nga xamante ni tey moom mi moomoon dëkk bi waxoon ne Naydé dama cee amoon yéene lool pour dëkk fa def ko sama pari waaye defe naa ne pari googee sëñ Moustapha mi mu ko jox moom la ko tànnaloon mu di pareem. kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di sant itam ci fekke gi nga xamante ni ñun fekke nañ ko ndax sunu maam ya wala sunu baay ya fekke woon nañ jamono ñu sëñ Modou Moustapha yàlla suñ borom tànnalaat nu sëñ Modou Moustapha indilaat na ko ci dëkk bi nu am loo xamante ni sunu maam ya lañ amoon am nañ lu kawe loola. am nañ courant lu jafe am nañ ndox loo xamante ni bu xew masaan am fii yaakaar naa ne dañ daan leblante ay bërigoy ndox te loolu histoire la. foo ko mën a lijjantee da nga ko fa wëri boo ñëwee sam waay lu ndox mi jafe-jafe boo ñëwee takkal ko bërigam ndoxam bu ëllëgee boo xewlee mu fay la ko sëñ Moustapha ko dindi. daanañ wëri koo xamante ni ku ñu tuddal doom la comme daara yaa ngi fi sëriñ daara yaa ngi fi di jàngale xale yi fi mu toll nii buñ taxawoon fii fukki kaamil waa dëkk bi mën nañ koo xëy wàcc. kon loolu dañ ciy sant sëñ Modou Moustapha. jumaa jaa ngi nii jàkkay seng la fi fekk yoo xamante ni ju ñor xomm la dañ daan dem ba mu yàgg ñu seng yi sax duñ xam ni ñuy def ñu dajalaatu ko ba mu kii ñu dajalewaat daajaat ko ba mu kii ñu daal di sampaat. jumaa jaa ngi nii ñëpp ci sant képp ko fi jaar dina jumaa ji macha allah. kon yàlla na ko ràppal te ràppal yu bëree bare ndax gudd fan rek bu ko defee rek nun ñëpp lépp luñ bëgg rek danañ ko am. di sant bu baax itam daayira ansaaru diine bi macha allah góor jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen ci sant bu baax ndax daayira bi ci njiitul Aliou Dieng moom mu nga xamante ni mooy président bi ñoo ngi koy sant kiñ ci toftal mooy soxna Ndey Fall mooy meeru daayira bi moom Pape Fall. di sant itam daayira bi nga xamante ni mooy ansaaru diine bu 3 ci njiitul Serigne Cheikh Dieng ak Serigne Adama Diop. gone yi itam nekk ay jàmbaar lool wax dëgg yàlla saa su nekk bu ñuy daayira muy guddi muy bëccëg ak fu ñu mën a nekk kenn ku nekk buñ programme waxtaan programme li nga xamante ni mooy daayira yi buñ ubbee
ba nga xamante ni ñu ngi commencé cotiser fu fi waay mën a nekk sa cotisation dina ñëw. ngir lan ngir xam ne ñoom amuñu lenn lu dul dëkk bi ba ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi di leen sant bu baax ay ndaw ak ñoo xamante ni saa su nekk fu ngeen toll la ñuy wax lépp luñ nekk ñu nga ca kon ñooñu itam dañ leen ci sant bu baax a baax a baax di santaat bu baax ndax amoon nañ fi benn sémb boo xamante ni defe naa ne mu ngi suñ gannaaw muy mbaar mi loolu itam dañ ciy tënk ay kàddu yu néew ndax moom mii di sëñ Moustapha année bi nga xamante ni dañ cee waxtaan ak moom xamal ne ko de ñun de dañoo xalaatoon jéem a def mbaar mu wax ne dana ci baax de ndax bu nawetee de dana leen dimbale ci baas yeeg yooyu waaye nag na ngeen ko yaatal boobu ba léegi ñu ngi ci di ci liggéey di ci jóg ak daanu saa su nekk ba gis ngeen fi nga xamante ni fi la toll te tey jii de suñ sañoon màggalu ren gii fi la ñuy màggalee. nga xamante ni ñooy taalibe sëriñ bi ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ay wëllëree sëriñ bi liggéey baa ngi noonu ñun ñëpp kenn ku nekk gis na ko fi mu toll ñoo ngi ciy soññi ñëpp ndax taarub dëkk bi mooy bëgg-bëggu sëñ bi comme que bëgg-bëggu sëñ bi mooy taarub dëkk bi nag taarub dëkk bi kon ñun ñëpp nañ ci bokk taxaw. diaspora bi itam am na ku ñu wax Ousmane Lo moom Baye Bassirou Lo Kellel wax dëgg yàlla jàmbaar la ci joxoon nañ ko benn bloc boo xamante ni moo ko ku ñu wax Ablaye Diop Italie ak ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal foofu yóbbantewoon nañ ci 250 000 ci jamono yi nga xamante ni mooy jamonoy màggalu Serigne Cheikh ba ci Ablaye Diop ñoom ñi nga xamante ni moo dëkk ci dëkk bi ak Ibrahima Gueye ak Serigne Cheikh Dieng Serigne Ndaw Faye ak ñi nga xamante ni daal ñoo nekk foofu ñëpp kenn ku nekk ñu ngi leen di bàyyi xel dégg nga kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu te santaat te taxawaat ci dëkk bi te taxawaat itam ci ndigalul sëriñ bi ndax ndigalul sëriñ bi mooy sunu njariñ tey mooy sunu njariñ ëllëg te ñaan itam yàlla suñu borom musal ñu ci ay cat ak lépp loo xamante ni luy andi am ndog la am ndog moom kenn ku nekk war nga koy muslu ndax dafay indi ay gàllankoor waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax itam di sant itam ñi nga xamante ni ñooy ñi Serigne Maslo àndaloon waaye di ca jiital soxna Maam Binta Ba moom itam ndeysaan jàmbaar la lool ci dëkk bi ñoo ngi koy sant bu baax taxawaay bu mat sëkk la taxaw ci dëkk bi waaw guddi muy bëccëg saa su nekk ak soxna Maam Jaara Mbàkke ñoo ngi koy sant bu baax waaye di leen ñaanal rek lépp loo xamante ni daal jëf nañ ko fi yàlla nañu sëñ Modou Moustapha Faye te yàlla suñ borom ñi nga xamante ñooy way jiitu ya yàlla yokk seeni leer te xaare leen àjjana barakaati Seexul Xaddim sant nañ ñëpp képp ku fi ñëw daal yàlla na la yàlla defal jàmm sag ñëw ak sag dellu te yàlla itam fulal ñu ay xéewal yoo xamante ni bu déwénee ñu gën a man lii ñu def déwén ak jàmm yàlla nañ ko fekkewaat barke Sëriñ Touba sëñ Moustapha nag képp ku fi nekk yàlla na koy yàlla ñaanal nañ ko ñaanal ñun ñëpp yàlla guddal aw fanam lool na ko ñëpp ñaanal leen ko ndax bu fanam guddee rek lépp luñ bëgg dinañ ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ci biir daara yi laxasaayu ci la sëñ Cheikh nekkoon di ànd ak nun di dem tool waaye sëñ Cheikh xamul nañ wàcc nee na duñ wàcc du wax mukk nañ wàcc. nee na bi ñu demee ba ci yàgg dong yi dañuy toog ba ci yàgg rek kenn maa ngi dem ca wana maa ngi dem tëdd ba bu geesoo du gis kenn rek mu door a ñëw ci kër gi nee na loolu mooy ñeme coono gi. nee na ñu ne kii kat booy boo ñu defarul ko këram ñu defar kër goo xam ne ñeent fukki mètre la ci wet gu ne nee na mel num seen Cheikh rek mooy yewoo ci biir kër gi ku ñeme wéetaay la. nee na waxtu wu ñu gisee mu taxaw ci buntu kër bi rek ku ko njëkk a séen da ngay daw ñëw ndax da ngay xam ne daa am lu mu soxla boo ñëwee mu wax la ko dugaat ci biir kër gi mooy ñeme wéetaay bi. nee na turu gaynde wi nag fi mu jógee nee na ku ñuy wax Amadou Makhtar Wan mbokkam la moo xam ne mën nañ ne ci njàngum tubaab sax
moo ci initié Serigne Cheikh bi muy nekk fii nee na dafay ñëw waxtu gannaaw gee bi mu ñëwee toog joxuñu ko reer mu ne waaw yéen damaa fekk ngeen reer ba noppi wala da ngeen du reer ñu ne ko tey de kenn du reer ñu ne mu ne lu tax ñu ne ndawal dafay amul te sëñ Cheikh kenn ñi mu koo taaj lu amul ndawal mu daal ne waaye seen waa ji gaynde dëgg la de nee na loolu moo indi turu gaynde wi te bi muy incarné loolu ñaar fukki at ak juróom amu ko bi muy incarné loolu amul ñaar fukki at ak juróom mu doon dëkk bu mu fonk itam Serigne Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo di taawam gane fii àdduna ak doomam yu mag yëpp loola nag la sëriñ bi gisoon ba tax mu yabal fi Serigne Moustapha mii mbokk yi wax nañ ko léegi li manqué woon ci dëkk bi day mën nañ ne li ci ëpp am na fi te sëriñ bi it yéeneem du fii dëkk bi toll rek it am na yeneen yéene te loolu daf cee nur way juram Serigne Cheikh Mbacke Serigne Modou Mamoun Niang dafa nettali ne damaa fekk sëñ Cheikh Mbacke Sikaab nee na xam nga sëñ Cheikh kër gu mu amoon rek am na bureau ma xëy fekk ko ci bureau bi mu toog di bind di tàppe mooy tàppeel boppam nee na léeg-léeg téléphone bi sonné mu wuyu làkk ay tubaab léeg-léeg mu sonné mu wuyu mu làkk ay arab nee na ma wax ko li ma ko bëggoon a wax nee na dem toogaati fan soxlawaat ko ñëw laajte ko ñu ne ma sëñ baa nga Touba nee na ma ñëw Touba laajte ñu ne ma sëñ bi ma nga Baylaa nee na ma ñëw Baylaa laaj ko ñu ne ma nga ca tool ya nee na ma ñëw fekk ko ca doon kàdd ñu tegal ko tabulier mu jàng alxuraan nee na ma ree mu ne ma looy ree ma ne ko fa ma la fekkoon fan yii ndakaaru ca bureau ba ak fi ma la fekk tey mu ne ko damay bañ dara yàqu noona nag la Serigne Moustapha nekke ngeen gis ko ak ngeen ñàkk koo gis ci bañ dara yàqu kese la nekk kon du ñu def lu dul jox kàddu gi Serigne Ousmane Mbacké ñu maase ko déglu ci kàddu yi nga xam ne moom la ko Serigne bi yóbbante yónni ko ngir mu jot lu ko kon Serigne bi bismillah. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ci turu Serigne Moustapha mel nag ne nuyoo bi ak ziar bi ñu ci jiital kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom mu eggale ay mébétam ci yàggal ko fi lool yàggalaat ko fi lool mu ànd ak wér ak tal di ko ñaanal noonu it lañ koy ñaanalee mbokki ay mbokkam yëpp ñu mbokk Serigne Touba yëpp waaye nag di fob ay cant ak ngërëm di ko jooyal jëme ci ñoom rawatina ñi nga xam ne jéggi nañ ay jéego yu tedd ñëw fii ba fekk si ko fi ngir ak bokk ak cofeel sëriñ bi ne ñooñ ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye di sant ak gërëm it su mbokk yi ci ginnaaw dañu dimbali ci kàddu yi teewlu ko sëriñ Ahmadou Makhtar sëriñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mooy kilifa Daaru Xuddus ngir lii ñuy def lépp di ko defal Cheikh Mouhamadou Moustapha moom lañ koy defal liggéey bi ab liggéeyam la ak njabootam ñoo koy taxaw moom it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér noonu it la koy ñaanale sëriñ Abdourahmane di ko ñaanal mbokkam yëpp ñu bokkal sëriñ Cheikh ak ñu bokk Cheikh Moustapha ñëpp mu wax ne xolam sedd na guy ci ñoom ndax kat amut lu dul sëriñ bi ci ñooñi ñooy sëriñ bi tey jii fi moom ndokk nag bi nga xam ne ñoom xam nañ li ko yàlla def ci sëriñ bi mu nangu ko ca saa su ne mu di ci dox ak akuk rafetal
loola nag defe naa moo waral jéego yu bari yi ceet wóor na ma ni ñi yéenee ñëw fii ci ñëwuñu ñoo ëpp ñi fi ñëw ndax du nit ki lu man lu nekk lu mu bëgg lu nekk man koo def waaye xam naa ci diggante moom ak i bokkam lu nga xam ne ak yëg gu nga xam ne wóor na ma nu ngeen ku ngeen wax ne ñëw na fi rek ñi fi yéene woon a ñëw ci ñëwuñu fi ñoo ko ëpp loolu nag ak sant yàlla rek lay doon ci moom waaye ak ñi mbokkal Serigne Cheikh ñëpp mu mel ne njabootu Serigne Cheikh ak Serigne Moustapha duñu ñaar ndax kenn ku nekk ci ñun nangu na li ñu yàlla boole te mi ngi koy jéem a dundal kamt lay kàttanam waaye it li ci gën a neex mooy ñemente gu wér gu ci am yàlla bu ci cat dugg nag waaye sëriñ bii ku ubbeeku la ci ak ay bokkam ku ubbeeku la ci naka jekk ci ay magam ndax xamoon naa digganteem ak sëñ Abdou Fatah surtout ak digganteem ak sëñ Abdourahmane mii fi ne waaye nag ak ubbeeku la ku amuk ubbeeku la ci digganteem ay rakkam yëpp ñun ñëpp dañ koy kale te loolu moo na ko may kon loolu ak rafetal la lu mat a seede mbokki taalibe yi la dax ñu xam ne àdduna ak rafetal rek moo fi am solo muy sant ay bokki boppam ndax bokk yi ci wet gu ne lañu féete fii nag koo fi gis rek manees na laa wax lu mu bokk ak moom waaye nag buñ ko xasee gisit wala ñu jóg jëm ci moom fàtte nañ lañ bokk ak moom la ñuy séentu ci moom mooy jikkoom diggante ak seen diggante ñoom lam leen di won ci ak rafetal akuk ñameel boppam akuk yaatal loola tax na kenn ku nekk da ngay sawar a jóg jëm si ci moom ñooñu nag ay ndijaayam a ngi ci ay sangam a ngi ci lépp a ngi ci ñu xam ne ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di sant it njabootug boppam ci seen taxawaay ci saa su dara xewee lu mel nii mu seq ko lislaam seq ko yoonu murit kenn ko ci ne taxaw ci feeñal ci sa pas-pas feeñal ci sag nongu waaye feeñal ci sag dogu ci ànd ak moom liggéeyal sëriñ bi loolu ñoom it ñoom ñëpp kenn ku ci ne mi ngi la ci sant ci sa tur te xam ne gis na lépp yëg na lépp bokk yi nga xam ne nag ñooy bokki taalibe yi kenn ku ne jóge fi barab ñëw ngir ànd ak moom bisub Cheikh Moustapha bii te Cheikh Moustapha doon kenn ci yoonu murit di kenn ci lislaam waaye nag di kenn ci Daaru Xudóos sañtoon dëkk bi mu mel ne ku wax ci moom dara yoonu murid wépp nga ko waxal waaye bu xewlee it kuy xewle ci moom dara it yoonu murid wépp moo ko war a xewle ñu sant ci yàlla nag bi nga xamante ne loolu ci seeni loxo ñoom ci la ko yàlla jaarale ñu ànd ko lislaam bépp ngeen ñëw yanu yan bépp ngir jëmi yàlla ak moom di ci sonn guddi ak bëccëg def ci seen alal ak seen ñaq loolu sëriñ bi nee na gis na ko xam na ko waaye mi ngi leen di seere ne ki ngeen koy defal am na pay ku am pay la te na ngeen am rafet njott bu wér ci ne
ak payam fii lay tàmbalee ci àdduna. kon nag mi ngi leen di ñaanal ci dara ji Cheikh Moustapha, ci dara ji Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moo tax moom mu ñëw ci dëkk bii am fi kàddu di wax ak yéen. kenn ku ne njàqareem yàlla na ko yàlla teggi, kenn ku ne luy aajoom yàlla na ko yàlla fajal. soññe bi nag mën naa bañ a gudd ndax yéen a njëkk soññ seen bopp. soññ ngeen seen bopp ci jëf, waaye soññ ngeen seen bopp ci wax. ndax fii tey ku fi toog kàddu gu fi jub rek kàddu cooñal la. commencé ko ci sëñ Moussa Diouf ba ki ci mujj. loolu lépp nag defe naa liñ leen di wax mooy waa leen góorgóorlu leen. li ci des mooy ngeen xam li leen tax a jóg rek. lu baax dong nag moo leen tax a jóg. lu baax nag ku koy wut ci sëriñ bi ci lislaam dong nga ko mën a amee. ci mooy dara jiitu ci ak jub, jaamu yàlla ci nangoo liggéey. ma ne su ko tënk képp ci baat yooyu: jub, jaamu yàlla ci nangoo liggéey. li ci des nag ñun ñoo ko gisandoo, mooy am murit bu ne dund ak taalibe mooy li koy dundal. ndax murit bu dëgg bu ne sag taalibe ci sag ruu la ànd. lay dund ak sag ruu nag mooy nga dund sag taalibe. te loolu kenn ku ne feeñ ci yéen. lam feeñ ci yéen it mooy kenn ku ne bàyyi na ay yitte ñëw fii fab na alalam joxe ji, fab na xalaatam joxe ci, fab na dooleem joxti. ca kenn ku ci ne boo sañoon tey yëf yi doonaat suba. kenn koy xool ci kanam gis ci moom kanam ku sonn wala ko tayal amut. kon loolu xam nañ ne Pastef ngeen ko defee ak gëm-gëm ak ko bëgg nag yàlla nay lu baax, waaye mën naa yóbbu nit ki fu ne, mën na ko eggale fu ne. ndokk nag bi ngeen xamante ne li ngeen bëgg lu jar a bëgg la. li ngeen bëgg moom la ñëpp di wut, ku ko xam ak ku xamul. bi ko yàlla tegee suñu loxo nañ ko sàmmonte ak moom. sàmmonte akuk taalibe weesuut ndigali yàlla yi dara lañ ci wut a bàyyi. dara lañ ci wut a bàyyi. la ñuy soññee kay mooy li nga xamante ne nit ki da koy jëf yàlla fay ko ci bu ko jëfut du ko ci teg dara, bu ko jëful du ko ci teg dara. loolu la ñuy soññante. waaye li nga xamante ne lu nu yàlla sant la, loolu kenn waru ci xaar kenn. ñi toll ci jàng nañ gën a góorgóorlu ci seen xam-xam. ñi toll ci liggéey it ñu doole góorgóorlu bu baax ci nangoo sonn te xam ne àdduna it yombut. ci ab jullit nag bu amee teraanga bu yëngoo rek mën a am teraanga, ca teraanga doy na sëkk ab jullit. leneen lu mu am aw des la. te nit ki lu muy wut loolee na koy wut ak sago, ndax nit du am mukk lu ko yàlla joxut, lu mu wut am du ko am. yàlla rek ay joxe. te looy wut ak fitna ba am koy bokk wutoon sago yàlla jox la. sago nag mooy looy wut lu ne nga wuti ko am xel, bàyyi ci ëllëg xel, xool na nga koy amee, boo ko amee na nga koy jëfandikoo. mu mel ni soññee bi daal loolu rekk la woon. ñu góorgóorluwaat ci laxasaayu xam ne Serigne Touba rek mooy sunu ndimbal. ndax kenn ku nekk boo wéetee fi barab natt sa bopp sa digganteeg sa borom da nga xeebu lool. te kenn ku ne am nga loo manqué loo bëgg a am ci loolu ci sëriñ bi rek lañ ko yaakaar. moom mi ñu yaakaare loolu nag ca mënuluñ ko suñu bopp nal sunu borom ba yàlla jox ko maqaame mi. kon nag ñu it nañ ko sonnal ba mu mën noo féetu ba mu sawar noo féetu fam nu war a féeti. ndax yàlla moom gëm nañ ne yàlla mën loo na ko, waaye nag nanu fekk ci aw yoon woo xam ne danañu mën a dimbali. defe naa daal kon sëriñ bi maa ngi jégluwaat ci kàddu yi
xam naa xaw naa dëng waaye nag yéene ji moom weesu na fii ci it ku xool saw doxin ni nga fonk kilifteef ak ni nga yàlla dimbale nga nangoo ne sonne ci doomu aadama ci ak muñ ci mën a joxe teraanga ci sa daraja ak sa alal ku ko xool ci yow ku ne dana mën a muñ dana gën a góorgóorlu kilifa nag ku ko am ku ne royuwaay rek la war a doon kenn ku ne sa kilifa sa royuwaay la waaye maa baaxub sëriñ wala maa gënub sëriñ amul njariñ ku baax ku ne sa bopp nga baaxal waaye nag koo roy baax boo royee ku baax rek yàlla dimbalee la da nga baax kon ñu delluwaat rek santaat yàlla bu baax di ko tuubal di ko wéetal ci ñaan mu nangul nu sunu tuub waaye di julliwaat ci sangub sang yi di ñaan yàlla sunu borom saxal ay ngëneelam ak yiwam ci moom waaye di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax di santaat Cheikh Moustapha mii borom dëkk bi ak Serigne Cheikh mi nga xam ne moo waral sunu jataay bii tey di ñaan yàlla sunu borom gërëm seen yéene ci dolli seeni maqaam ak seen darajaat ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. balaa sëriñ bee ñaan sëriñ Moustapha Sylla mi nga xam ne moo waroon a wax ci turu dongo yi dañoo sant ne dafa am kóllëre gu rëy gu dox diggante dongo yi ak dëkk bi ndax toll nay jamono niñ ko waxee dëkk bi fenn fu ñu jàngee amu fi fii ci boori Kellel la daara ja nekkoon am ci njabootuk sëriñ bi ñoo xam ne fa la ñu nekk di jàng boobu bu fi aw xew masaan am kenn ci dong yi day ñëw fii ngir di bindal ñi nekk ci dëkk bi bu fekkee ne ay yu dox seen diggante la yu ñu jokkalante koo xam ne ci daara ja lay jóge ñëw di bind tur yi ndax kenn ku mën a bind amu fi woon ba ni fi daara ji ñëwee ba fii nu toll nii bari na xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di ñu ndaw mokkal nañu alxuraan bu ñuy naafila fii ci jàkka ji maanaam gone yi naafila kaamil bi la ñuy naafila te loolu ci ndimbalu sëriñ bi la fi amee loolu moo taxoon ñu bëggoon a jox sëriñ Moustapha Sylla kàddu soxna Xadi Fall mi itam sëriñ bi daaw ba ren dafa am àddiyee joo xam ne àllarba joo xam ne daf la ko doon dajaleel bëggoon la koo jébbal nag mi ngi nii toog sëriñ bi nee na jërëjëf yàlla na taxawaay bi yàgg kon ñu maase tàllal sunuy loxo te raxas sunuy ndab bam set ngir sëriñ bi mën nu koo duyal tabeek topp yàlla ak diine moo sax fa Mustafa kila am médaille fii saayirin bada baatinin inaayatuhu xablal wilaayati Mustafa kilay Mbàkke waa ko keeg lu gaag ndaam di kër ndeyam ña doon kaangi kankaan ba koleeram fa Mustafa ku loo wasra boo dex gaa ngi fengat to dootu daay